ONG Symbiose ñoo amaloon juróomi fanu lëlub tàggatu fële sa centre de formation professionnelle bu Nioro li ko dalee altine ñaar fukki fan ak juróom jàpp aljuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si weeru octobre bi la formation li ko taxoon a jóg mooy jàppale ay partenaire am jëmee si approche facilitation de l'innovation rurale maanaam fexe ba yombalal ay partenaire am yu yëngatu si wàllum développement yoon bi nga xamante ni foofu lañ war a jaare ngir am ab yokkute partenaires yi ñëwoon teewee si bi la lëlub tàggatu ñu mën see lim waa APROVAC waa CAREM waa Caritas waa OFAD waa FEPROMAS waa itam réseau mil bu Wack Ngouna ak coopérative des producteurs de semences de riz pluvial ak entreprise bii di Nioro Set Wecc. man maa ngi tudd Mamadou Dramé di liggéey Symbiose nekkoon yombalkat ci tàggat bi nga xam ne ñu ngi ko doon def altine ba léegi jëmale ko ci benn doxalin bu ñuy wooyee facilitation de l'innovation rurale mu am juróomi ponk yu ci am solo mooy juróomi xët yu am solo ñu doon def tàggat bi nag ci ñaari xët yu njëkk yi xët bu njëkk bi mooy diagnostic participatif mooy gëstu boo xam ne mbooloo mi ñoo koy defandoo beneen xët bi nekk recherche participative de marché muy gëstu boo xam ne nii ci marché bi lay jublu ci jabo yi boo xam ne mbooloo aussi moo koy ànd di ko def diagnostic participatif maanaam xët bu njëkk bi boo koy càmbar da ngay gis ne dafay ubbi buntu xool bu baax a baax nit ki fu mu taxaw ak fi mu bëgg a jëm fi mu taxaw lan moo fa nekk mooy maanaam dafay def benn jàngat bu baax ci ressources yi ko wër ngëneel yi fa nekk gàllankoor yi fa nekk mais du bàyyi xel trop nag gàllankoor yi mais ngëneel yi lay gën a bàyyi xel ndax dañuy wax ne boo bëggee soppi am doxalin wala nga soppi am gox da ngay sukkandiku ci ngëneel yi fa nekk donc ngëneel yi la ñuy gën a mettre l'accent après sukkandiku ci loolu nag pour dem ci li nga xam ne moom mooy gis-gis bi nga xam ne moom la waa ji am mooy mébét bi nga xam ne moom la baykat bi am fu mu bëgg a jëm fii ak ñetti at wala ñeenti at mu sukkandiku ci ngëneel yooyu pour mën cee yegg dañuy travailler nag bu baax a baax loolu ñuy woowee vision bi mooy gis-gis bi wala mébét bi fi mu bëgg a jëm ñu xam exactement par rapport ak fi mu bëgg a jëm ndax méngoo na ak tey boo ko doon natt dooleem war na ko fu mën a yóbbu xam-xamam mën na ko fu mën a yóbbu xarañam war na ko fu mën a yóbbu ñu dimbale ko nag ba nga xam ne moom dina xam bu baax fu mu taxaw xam fu mu taxaw nag bokk na ci comme ni ñu ko doon waxee sànq xam ngëneel yi xam jafe-jafe yi mais xam li fa nekk tamit loo xam ne nii nit mën na cee sukkandiku tey pour teg ci tànkam pour mën a dem ginnaaw loolu dina am ay jumtukaay yeneen yoo xam ne nii feeñ na ci biir tàggat bi boo xam ne nii dina ko mën a jëfandikoo yu mel ni ay code de la rivière ay carte des ressources carte de la vision ay calendrier saisonnier jumtukaay la boobu day tax ba baykat bi mën a xam at mi yëpp yëngu-yëngu yi muy def yëpp da koy teg ci carte bi pour xam exactement yan jamono lay liggéeyam di gën a bari yan jamono lay liggéeyam di gën a néew yan jamono tamit la gën a war a mën a organiser wu pour liggéeyam gën a mën a mucc ayib ndax day tombeek li muy bay wala li muy liggéey soxla bi nit ñi koy soxla gën a bari mais dafay nekk ne dafay xaw a manqué trop ci marché bi. mu amaat aussi yeneen jumtukaay yu mel ni analyse de genre dafay tax ñu xool dëkk bu ñu dem wala gox bu ñu dem ñu xool góor ñi ak jigéen ñi tey ku nekk par rapport ak fa sa volume de travail fu mu toll maanaam bu ñu xëyee ba ñuy tëddee góor ñi ci lan la ñuy nekk jigéen ñi ci lan la ñuy nekk. mais bu ñu ko defee da ngay gis ne jigéen ñi seen volume de travail moo gën a bari mais jigéen ñi seen liggéey lu muy bari dañuy am nekk ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy wooyee les activités reproductives mooy activités yi nga xam ne nii am na njëriñ waaye du jur koom-koom. lu mel ni bale kër gi toppatoo xale yi toppatoo njaboot gi togg ak yàq am na njëriñ waaye nekkul lu jur koom-koom waaye góor ñi boo ko seetloo dañuy gën a yëngatu ci lu ñuy woowee activité productive yi mooy yëngu-yëngu yi nga xam ne nii tey day jur koom-koom mooy dem tool dem marché jaay dem def prestation de service dem par exemple yendu fenn liggéey fa ñu fay la journal yi góor ñi ci yooyu la ñuy gën di yëngatu kon dafay laaj nag ñu defaat benn équilibre bu fekkee bëgg nañ ne société bi am développement bi nekkul ne benn catégorie rek ñoom ñoo koy mën def léegi dafay laaj nag foofu ñu def fa ay taxaw seetlu pour mën a permettre aussi yenn catégorie yu mel ni jigéen ñi ñu mën a am aussi ubbeeku ci wàllu activités yi ñuy woowee les activités productives activités yi mën a jur koom-koom am aussi yeneen jumtukaay yu ñuy jëfandikoo yu mel ni répartition des biens boobu tamit dafay permettre ñu mën a xam dëkk bu nekk parce que dëkk yi da ngay toog ñu ne la ñun dañoo ñàkk mais li ñuy wax ndara ngi ci poos parce que li ngay woowee ñàkk amaana boo demee feneen moom du doon ñàkk parce que ku nekk ci dëkk ba rek am nga tey foo xam ne nii tey buñ ko mën a sukkandiku
buñ defee classification bi da ngay gis ne buñ la positionné fenn di nga xam ne au moins am nga dara ki ñu wax ne moo am fii tey bu demee beneen dëkk mën a nekk foofu ku fa ñàkk parce que duñ dem rek définir ko selon ay critères yoo xam ne nii c'est des critères standards dañ koy définir selon réalité dëkk bi tey dëkk bi buñ doon xool tey ñu ne ki ñu jàpp ne moom moo ki fi am xaalis tey boo demee këram lan ak lan nga fay fekk mën nañ la wax ne da nga fa fekk peeru fas da nga fa fekk peeru nag plutôt fas ak nangam am ay jumtukaay yu muy liggéeyee ci toolam nga dem beneen dëkk kooku ñu jàpp ne foofu moom moo fa nekk ku fa riche nga dem beneen dëkk ñu calculer ko bu ñu ko calculer nga gis ne kooku dafay nekk ci ñu pauvre yi kon affaire bi la pauvreté et la richesse c'est relatif dëkk bu nekk la ñuy jàppee pauvre dafay wuute ak beneen dëkk la muy jàppee pauvre foofu lu ñu fa bëgg mooy que donner aux acteurs ñoom kenn ku nekk ñu amaat possibilité jëlaat ay mandarga tegaat ko ci ay yi nga xam ne nii tey moom lañ leen ni askanale maanaam luy ñàkk ak ñu jël ay mandarga tegal ko ci seen bopp ñoom ginnaaw bi ñu paree ci jumtukaay boobu jot nañ def aussi lu ñuy woowee plan d'action parce que tamit action lépp lu ñuy def te naaluñ ko amul njëriñ te naal mooy tax ba nit ki xam fii ak ay fan ci chaque jour su ma xëyee ci lii laay xëy am na benn gis-gis ci li muy def bokkut ak ki nga xam dafay toog rek kër ni jonn lu xëy rek lu daanu ci kawam rek moom mu def ko bokkul parce que loolu bokk na ci lu ñu gën a tardel bi ñu paree ci module boobu dem nañ ci beneen module muy maanaam étude participative de marché bi parce que liñ ci jublu woon rek du lenn lu dul balaa ngay dem di defi activité da nga war a dem gëstu ji marché bi ba noppi xam li marché bi soxla nga soog a bay li méngoog li marché bi soxla bay ko tamit ci waxtu wi ko marché bi soxla bay ko tamit ci anam bi ko marché bi soxlaa maanaam produit bi nga indi dafa war a répondre sur le plan qualité ak norme yëpp dafa war a répondre ci besoin marché bi mais jamono ji nga koy def aussi dafay tombeek jamono joo xam ne nii nit ñi seen bëgg-bëgg yi ñu am ci marché bi ñu ngi koy mën a am foofu donc yooyu moo nekkoon li nga xam ne nii moom lañ jënoon def ci wàllu fan yi bu ci tënk rek daanaka luñ ci waxtaanee bëri na waaye ci tënk loolu laa ko mën a tënkee. waaw ñu ngi am mbégte ci participation bi parce que ñi ñëwoon fii tey am na solo trop parce que atelier bi tey mënoon nañ ko woowee atelier national ndax boo xoolee am na ñu jógee ko Kaolack am na ñu jógee ko Tamba am na ñu jógee ko Kolda am na ñu jógee ko Fimela am na ñu jógee ko ci yeneen gox yi xam ne nii tey ñu ngi nekk ci biir département Nioro bi muy Wack Ngouna Paoskoto ak yeneen gox yoo xam ne nii tey ñu ngi fii ci biir département bi. donc formation bi doon lu am solo loo xam te ne ñun suñu wàllu bopp dañ cee jàng parce que boo xoolee jàngal nañ ñu marché bi nan lay demee ku bëgg a jaay banaana marché bi nan lay demee étude de marché def nañ ko dem nañ sur le terrain expliquer tamit def ay enquêtes yoo xam te ne dinañu permettre lépp looy def. foog nga xam orientation marché bi pour ce produit ñu mun kaa jënd loolu yëpp jàng nañ ko njëriñ bu am solo lañ am ci formation bi. waaw fas yéene nañ démultiplier luñ fi jàng parce que bu ñu xoolee formation c'est la formation des formateurs ñun suñu wàllu bopp bu ñu delloo au niveau de Tamba lu ñuy njëkk a def mooy démultiplication formation parce que formation bi dañu amal njëriñ ba nga xam te ne soxla nañ ñi nga xam te ne ñoo nekk ci zone bi ñu xam lan mooy approche FIR lu ko tax a jóg. ak li nga xamante ne moom la ñuy mbëbët parce que am na loo xamante ne jàng nañ ci mooy code de la rivière boo xamante ne gis bu ñu am fii ak 10 ans 20 ans te loolu dafa am solo parce que nit ki bu fekkee da ngay liggéey foog nga projeté wu nga am benn gis-gis boo xamante ne di nga ko fa bëgg a yegg pour loolu nag jàngal nañ ko ci formation bi te loolu yëpp day ñëw ci ñun te njëriñ la pour ñun ak mais tamit ñu ñuy liggéeyal mooy askan bi. atelier bi de. dafa di atelier boo xam ne amal nañu solo trop ndaxte outil bi ñu fiy exposé di FIR daf ñuy tax ñu gën a maîtriser suñuy intervention ak suñu relation ak bénéficiaires yi ci terrain bi tax na bu ñu demaatee sur le terrain dinañu revoir suñu manière d'intervention ñoom it dinañ leen expliquer gën a expliquer relation bi nga xam ne acteur de développement bi moom la war a mën a am ak population bi su boobaa ñoom ñu comprendre ni ñun en tant que acteur de développement ñëwuñu pour jàpp leen rek yóbbu leen ci développement mais dañ fi ñëw pour won leen yoon wi tettal leen pour ñu mun a arriver au niveau de développement bi nga xam ne ñun moom la ñuy wër si ñoom. xanaa di jaajëfal waa Symbiose ak waa Horizon 3000. di jaajëfal tamit samay kilifa ñi nga xam ne ñoo ma fi yebal parce que bu dul woon ñoom amaana duma fi teew te jàng naa fi loo xam ne incha allah gëm naa ne dina ma amal njëriñ. formation sur facilitation innovation rurale
dafa nekk lël boo xam ne lël bu am solo la ndaxte boo xoolee li nga xam ne moom la ñuy jàng ci biir formation bi yépp dafa nekk loo xam ne luy tax maanaam monde rural maanaam àll bi ñu nekk ci àll bi muy béykat te xam nga bu ñu nee béykat mooy ki nga xam ne mooy béy di dundal réew mi waaw ñooñu xam-xam bi ñu fiy jëlee xam-xam la bu leen di gunge pour seen liggéey boobu di mbéy ñu mën ko teg ci yoon mën ko jaarale ci yoon ba nga xam ne ñoom dañ ci mën a am njëriñ bu fës a fës ndaxte tey damay joxe benn exemple rek am na lu ñuy wax diagnostic participatif maanaam fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ñu war a xam la ci liggéey bi balaa ñu koy door loolu ñu fexe ba saytu ko ba xam ko loolu day tax nga mën a teg xam fi ngay teg sa tànk boo xamee fi ngay mën a teg sa tànk nag bon bu boobaa yow sa doxalin day yomb. étude participative de marché bokk na ci li ñu jàng li na ci biir moo bëri mais boo liggéey ba pare war a jaay war ngaa mën a xam ci ban marché ngay dem nan nga fay demee kan ngay jaay lan ngay jaay et cetera parce que loolu moo tax aussi li ngay liggéey mu mën la amal solo. donc tax na ba ñun formation bii nga xam ne ñëw nañu bu ñu ñibbee non seulement am nañ ci xam-xam boo xam ne dinañu continuer di wéy ak moom mu ñuy jëriñ mais xam-xam bi aussi daf ñuy dimbale ña nga xam ne ñoom lañ bàyyi fële ñu mën leen jàppale mën leen topp ba nga xam ne ñoom it dinañ mën a yegg fi nga xam ne foofu mooy seen mébét. ci wàllu symbiose nag mi nga xam ne tey moo ñu fi invité jàpp naa ne peut-être ñoom ñoo war a mën a wax ñun njëriñ bi ñu amal mais ñun jàpp nañ ne ñoom ñoo ñu amal njëriñ ci cadre formation bi mais tamit ñun en retour amal nañ leen njëriñ bi mooy lan collaboration bi parce que durant formation bi yëpp yaa ngi gis ne ñu ngi échanger ak ñoom xam-xam ñu ngi échanger ak ñoom connaissance ñoom ñoo ñuy former mais également ñàkkul ñi fi ñëw ku ci nekk am na loo indaale ba ngay ñëw ci sa organisation parce que organisation boo gis am na expérience yooyu nag ñun dañu koy partager ensemble ñu jàngat ko ba ñoom tamit am lu ñuy tibbee ci ñun mën ko dencaale ci seen i bagage bu ëllëgee tamit ñu gën a defaraat li nga xam ne moom mooy seen module de formation yi. waaw sama kàddu mujj mooy xanaa rek di rafetlu maanaam formation bi di sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew yépp ci ay kuréel ay Caritas ay Aprovac ay waa Symbiose ñëpp ku lim juum mais képp koo xam ne tey kuréel la te nga teew fii man maa ngi lay sant di la gërëm ci nekkin bi nga xam ne noonu lañ nekkee fii ci juróomi fan yi yëpp di sant di gërëm Symbiose mais également le partenaire Horizon 3000 parce que dañu ne liir bu fekkee fecc bi jaar na yoon daa am ku jàpp ci mbagg yi boo gisee ñu mën lii yëpp Symbiose mën lii parce que tout simplement derrière y a Horizon 3000 bi nga xam ne kii met la main pour que lii ñu def ni mën a antu. li may wax ci solob ndaje bi mooy rafetlu nañ ko bu baax am nañ ci mbégte ndax ci ñaari fànn bi ci njëkk mooy am na yokkute boobu bu mu ñu àndil ñun ci suñu wàllu doxalin at ni nga xamante ne ñu ngi ko nekkee woon ci suñu kuréel yi at suñu doxalin tamit ni ma ko waxee mais am na beneen yokkute boo xam ne ginnaaw buñ fi jógee ba pare war na am coppite tamit ci suñu organisation yi ndax jàngee nañ fi yenn xeetu doxalin at yenn mbir yoo xam ne xëy na ñu ngi ko doon def dëppoowu doon at li nga xamante ne mooy tax ñu yegg fa nga xamante ne moom lañ doon jublu kon rafetlu nañ ko bu baax ndax war na andi coppite ci ñun en tant que organisation mais andi coppite tamit ci suñu doxalin at suñu lëkkaloo at bénéficiaires yi. loolu tamit noppi nañ ko ndax tey def nañ benn tëralin boo xam ne buñ fi jógee fii ak weeru novembre bi di teru dinañu def ñaari yëngu-yëngu bu ci jëkk mooy dinañu yebbi li nga xamante ne moom lañ jëlee Nioro ci juróomi fan yi ci wàllu équipe bi ñi nga xamante ne demuñ woon ndax ñun ñaar ñoo ñëw man at suñu benn stagiaire bu tudd Germaine Faye dinañ sotti li nga xamante ne moom lañ jàpp ci formation bi mais tamit waajal nañ def ñeenti yëngu-yëngu yoo xam ne ci gox yi balaa ñu fiy dellu si waat dinañ def yëngu-yëngu yooyu pour bu ñëwee ñu natt xool nañ ko defee woon ndax dëppoo na ak niñ ko jàngee woon wala déet. sama kàddu bu mujj mooy ñu ngi rafetlu bu baax di gërëm waa Symbiose tamit ndax jàngee nañ fi loo xamante ne nii wax dëgg yàlla yokkute la te ñoom la seen xam-xam màcc ci fànn boobu ñu ngi leen di gërëm partenaire bi nga xamante ne mooy Horizon 3000 ak yeneen programme yi nga xamante ne ñoo nekk ci lëkkaloo programme pays bi ndax formation bi ñëpp déglu nañ ñëpp weccoo nañ ñëpp andi nañ ci seen wàll. formation bi ma am fii ak Symbiose sant naa ci yàlla bu baax ndax xam-xam du doy te yaakaar naa ne ren su ma delloo sama gox dinaa mun a changer waat sama bénéficiaire ndax xam naa ne xam-xam fi ma fi jëlee nekk na xam-xam boo xam ne su ma intervenir en milieu rural dina leen changer bu baax te loolu lañ ciy njëriñ lépp loo xam ne objectif bu ñuy seet mooy bénéficiaire bi mën a changer
bénéficiaire bu mën a ko am koom bénéficiaire bu mën a dem ci kanam te yaakaar naa ne outil de formation yi ñu fi jëlee dina permettre ñu changer leen bu baax. sama kàddu bu mag ji mooy maa ngi gërëm bu baax Symbiose di gërëm ñëpp ñu fi nekkoon ak l'ensemble ñu mu àndal ndax ñoom tey ñoo ñu permettre ba ñu amaat yenn xam-xam yu bees ba nga xam ne bu ñu demee ci suñu gox xaani dañ mën a changer. lii moo nekkoon session de formation bi nga xamante ni ONG Symbiose amaloon nañ ko fële sa centre de formation professionnelle bu Nioro lépp rek mu ngi jëmoon si jàppale ay partenaires am si ay stratégie yoo xamante ni buñ si jaaree dinañu am ab yokkute si seen yëngu-yëngu waaye itam fexe rek ba nga xamante ni wàllum développement kenn du ko laam-laamee.